disais que UCG ñëpp xam nañ taxawaayam fii ci dëkk bi donc ñun dañuy link avec la population. Vous avez vu qu'il y a des milliers de jeunes qui ont été notamment recrutés yuy liggéey maintenant dans le système. Donc je disais qu'au début liggéey ci mbalit dafa am ñoo xam ne boo demoon sax bëgg soxna ci mbalit laay liggéey sax dañ lay xoolaat maintenant c'est une fierté nationale. Donc et ça notre coordinateur national Mass Thiam, notre coordinateur Abdou Dieng qui vraiment de par tous ces projets yi nga xam ne bu koy réalisé ñu permettre ko mooy li ngeen di gis suñu ginnaaw fii. Donc premier point de normalisation bu tax ñuy wax wala de propreté Mbeubeuss lañ ko def dans tout le système et ça a été réalisé par le coordinateur Abdou Dieng. Donc di wax ni boo leen xoolee bu baax depuis sa venue la population de Malika précisément zone de recasement ils sont venus nous apporter un diplôme apporté ko au coordinateur di wax ni di ko féliciter par rapport au travail qui a été fait. Si vous vous souvenez chaque jour que Dieu fait dafa doon am ay tàkk-tàkk donc le côté droit amatul tàkk-tàkk amatul dara depuis 2 ans et cette année ça va être la 3e année que vraiment le travail est en train de se faire et est en train de continuer et on compte sur la population de Malika de Keur Massar que les 2 communes ñu ànd jàpp liggéey mu jëm kanam. Et puis voilà, merci au président Macky Sall pour tout le travail qui se fait présentement. Merci à vous aussi. Madame Koundoul, je vous remercie pour vraiment cette invitation. Donc, du wax ni rek UCG li mooy taxawaayam te pare nañu dañu nekk di commencer maintenant c'est la SONAGED qui est une société multinationale. Donc ça aussi, on remercie le président, on remercie monsieur Mass Thiam, le coordinateur national. Et je vous remercie. C'est le président de la République Macky Sall, gardien de la Constitution ni ma koy waxee ak le protecteur des arts et des lettres bu ñu ni Malika seen mëbët ak seen jooyee ngeen doon jooy juróom fukki at ak ñeent man maa koy réglé nee na lan lay def il a posé la première pierre donc ni programme bi nga xam ne moom moo war a moderniser la décharge de Mbeubeuss c'est le président de la République posé na la première pierre donc Mbeubeuss day jóge ci nuisance dem ci opportunité mu accompagné ko lan la mise en place du programme xëyu ndaw yi xëyu ndaw yi composante benn bi di lan la gestion des déchets yi ngeen gis waa UCG yi ñu ngi leen recruter sur l'ensemble du territoire national 12 000 emplois yoo xam ne président de la République Macky Sall jox na ko le ministre en charge de l'hygiène publique de l'urbanisme et du logement Abdoulaye Seydou Sow moom mooy taxal programme mu ñëw ci ministère de l'environnement et du développement durable et de la transition écologique ni ko jox naa la 10 000 emplois 7 000 emplois agence de la grande muraille verte 3 000 emplois des eaux et forêts 2 000 emplois à la direction de l'environnement et des établissements classés 10 000 emplois président de la République Macky Sall jox na ko ministère de l'environnement ak yeneen yi éducation sport et cetera et cetera donc bi mu ñëwee léegi nag dama bëgg a moderniser la décharge de Mbeubeuss parce que ñun waaye UCG bi wax na ko kuy liggéeyee mbalit xeeb nañ la mbalit xeeb nañ ko mbalit stigmatisé nañ ko sax ci biir kër gi ba boo lekkee ba la ngay desal ñu tuddee ko desit yaa ngi naan génnal ma ko ci biti mu génn ndax yow considéré ko mbalit mais ñun on la considère comme une ressource. Macky Sall dina def une unité de transformation des déchets organiques en engrais compost dinañ transformer les déchets en biogaz Macky Sall nee na déchets électroniques yi damaa bëgg dootul nekk ci nuisance transformer leen ko nee na les matières plastiques président de la République nee na gars yi transformer les déchets plastiques parce que. madame Badiane ana jigéenu affaire seede leen ma fay ma way président Macky Sall. waaw asalaamaaleykum tout le monde maa ngi tudd Faly Gadj nekk étudiante en même temps nekk membre ci collectif des jeunes leaders du département de Keur Massar. donc tey collectif bi ñoom ñoo seetsi woon li nga xam ni moom mooy la commune de Malika pour def bilan bi nga xam ni moom la président réalisé fii ci commune bi. fii ñu taxaw nag moom mooy CDEPS départemental avant mu nekk CDEPS foyer la woon muy espace des jeunes son excellence def ko li nga xam ne moom mooy CDEPS pour permettre jeunesse bi ñu am fi accès ci biir CDEPS bi nag lépp lu ñu fiy def bari na. y a l'engagement citoyen ci côté volontariat fellowship ak lii di installation yi nga xamante ne nii moom mooy permettre jeunesse bi pour ñu am accès ci
yenn budget yi wala yenn accompagnement yi nga xam ne état mi ngi koy jox jeunesse bi lu ci mel ni DER FONGIP ak yenn kii yoo xamante ne nii mën nañ ko jàppale jeunesse bi. aussi tamit entrepreneuriat bi dafay daw lu bëri parce que déjà jeunesse bi dañuy am li nga xam ne moom mooy projet mais duñu xam fan la ñu jëm léegi bu ñu ñëwee ci CDEPS bi gars yi dinañ leen accompagner de manière technique ak de manière financière bu ñu leen mënul jàppale aussi tamit dinañ leen accompagner wax leen yoon yi nga xam ne moom lañ mën a aw comme genre FONGIP comme ni ma ko waxee tantôt. donc lii CDEPS la CDEPS bi pour jeunes yi la mais aussi tamit pour femmes yi la parce que nekkul jeunes yi rek lañ ko fi defara parce que des fois tam femmes yi dañuy am projet mais duñu xam fan lañ jëm donc loolu lépp pour jàppale li nga xamante ne ni moom mooy la population de Malika ñu ngi remercier son excellence ci biir réalisation. non CDEPS bi pour former la mais aussi tamit pour recueil d'information parce que des fois mën nga toog sa kër CDEPS bi di am ay mbir yoo xamante ni mu ngi koy doxal yow boo ñëwul biir CDEPS bi jël ci information pour nga jot information problème la donc da ciy baax képp koo xam ne jeune nga ngay ñëw ci CDEPS bi même bu dul dara mais ngay ñëw di jël information bu la jëriñu dina jëriñ ki nga xam ne moom moo nekk sa entourage wala keneen formation yi bari na. wax naa ko tantôt même bu dul formation dañ lay defal ci li nga xamante ni moom mooy engagement citoyen par exemple ay service communautaire tey gis nañu jeunesse bi ñoom ñooy defar seen i quartier da ngay ñëw ñu former la ci benn domaine par exemple affaire agriculture nga dem defar sa quartier affaire environnement nga dem defar sa quartier lépp doo xaar ci état bien vrai que état moom moo ko fi teg mais juste daf ñu koy tegal pour accompagner ñu ñun ñooy ñëw ajouter li nga xamante ne ni moom mooy suñuy potentiel pour mën a réaliser yenn kii ci quartier. non CDEPS bi ça concerne tout le monde que ça soit état ak mu bañ a nekk état parce que mbirum jeunesse la parce que duñu jël lépp rek mbirum jeunesse bëgg koo tënk ci état kese bu ñu xoolee état ñun ñëpp la juste état dafay am loo xamante ne nii ñun mënuñu ko def moom mu defal ñu ko ñu ñëw apporter ci leneen loo xamante ni dañ koy mën a jëmbal mu am kanam. ndaw ñi li ñu leen di wax leen rek la mooy lii seen yëf la te président Macky Sall bi mu ko fi tegee nekkul pour moom la ko fi tegal mais pour ñun rawatina département de Keur Massar bien vrai que avant muy nekk CDEPS espace des jeunes la woon mais boo xoolee léegi 6 communes ñoom ñoo ko moom ñuy wax 6 communes yëpp nañ ñëw bénéficier aussi même bu dul 6 communes yi ñeneen ñi nga xamante ne bokkuñu ci 6 communes yi ci département bi mën nañ ci ñëw bénéficier wu parce que loo xamante ne nii yëfu jeunesse bi la en miniature. di ko rafetlu bu baax a baax a baax parce que boo xoolee liñ naan lépp loo gis rek ndaw da cee baax te rawatina yëfum politique boo xoolee dëkk bi ko politiqueul bokkoo te ñi ngi wax naan politique baax na mais des fois tamit da ci jaadu yow mi naan politique baax na nga wax lan moo tax wala nga wan lan moo tax ñu ne politique baax na te jeune leader depuis mu juddu ba léegi ñoom dañoo gis que ni terrain bi dafa amoon benn vide bi ñu ñëwee jéem nañoo gis responsable yi nga xam ne ñu ngi ci département bi waxtaan nañ ak ñoom gën leen a yeewaat parce que ñoom ñëpp toogoon nañ bien vrai que ay échéances romb nañ fi mais ñu ngi jëm ci bi gën a mag muy élection présidentielle ñu xam ne que son excellence li mu def ci département bi bien vrai que nit ñi gis nañ ko mais am na ñoo xam ne jotaguñ ci ñu ne ñun nañ ko fësal li nga xam ne moom la son excellence di def bu ko defee bu ñu defee loolu ba pare ñu wane réalisation yi nga xam ne son excellence def na ko wan li nga xamante ne aussi askan bi li nga xam ne moom moo fi nekk parce que même bu dul dara li Keur Massar nekk tey jii son excellence moom moo ko def donc du ñu def lu dul lii nga xam ne son jeune leader mi ngi koy def di ko rafetlu te di ñaan yàlla aussi ñeneen ñi fekk suñu si parce que jeune leader dafa ëmb lu bari couche yëpp a ngi ci couche yi ci parti bi yëpp a ngi ci maire mu ngi ci cogère mu ngi si cadre yeeg sage yeeg ñëpp a ngi ci biir donc jeune leader daal dafa nekk le parti en miniature comme ni ma ko waxee rek tantôt ñëpp nañ ñëw ci jàpp parce que département bi moo ko jaar. wuy la tête wuy la tête wuy la tête min mi yeewa maa ma ni Assane Modou Mbaye Assane Fatou Mbaye Fatou Ndaw man dama lay joole mais ay nit dëkk nañ Malika te xamuñu ko kon bu ngeen ñëwee tey lii di dugg ci gox yi particulièrement tey ngeen ñëw fii ci Malika di génn li nga xam ne président moom la fi def man mënuma dul jaajëfal leen parce que nag da ngeen nu fekk si tey ñun ngeen fekk si donc bu ngeen nu fekk see ñun suñ devoir la obligation la ci ñun ñu tertu leen daal leen wan ruq ak ruqaani Malika mën naa am xam ngeen fi nag waaye am na yenn yoo xam ni ñi fi dëkk ñoom ñoo leen ko gën a xam ñoom faale ngi fii ñoom Marème Koundoul lii may wax ñoom mën nañ koo wax bu baax a baax ndax fi leen dëkk ñoom ñoo koy vivre donc di leen féliciter di leen wax ne nag lii ngeen def tey fexe leen ba président de la république na ko yëg liggéey bii ngeen koy liggéeyal na ko yëg ñi nga xam ne ñooy responsable yi au niveau du parti nan ko yëg parce que nag am na foo xam ne mënun faa àgg yi président day def rek mais mënut a àgg fépp day dem fii rek dem fii mais ay ndawam ñoom ñoo ko mën a àggaleel tey nag da ngeen a commencé fu am solo muy quartier Jàmmalaay commencé nañ fële ci décharge bi quartier Jàmmalaay la
xool na li fa président de la république nar a def ci Promoged UCG ak Sonaged wax ngeen ko Sénégal gi yëpp décharge bi bu paree ce sera la décharge la plus moderne de l'Afrique kooku président de la république moom moo koy def na ko ñëpp yëg nag posé nañ première pierre bi liggéey bi commencé nañ mesure urgente yi nga xam ne moom lañ jëloon neewoon nañ lakk-lakk bu mu fi amati parce que saxaar si danoonu sonal léegi saxaar amatul positionné woon nañ fi des citernes pour éteindre pour fay bépp lakk-lakk defoon nañ fi un poste de sécurité bu ngeen demee policiers yi dañ fiy monté nee na benn xale bu mu fi duggati ci mesure urgente yi la bokkoon mu ngi fi. neewoon na aussi képp koo xam ni nekk nga ci ay jafe-jafe boo ko amee gis ngeen poste de santé bi jàkkaarloo Mbëbës donc looloo ko fa tax a jóg mu nga fa képp ku fi amee gàllankoor ci a santé da ngay dem foofu gaa yi faj la donc loolu damay dugg ci jàmmalaay dugg ci école bi jàmmalaay abri provisoire lan amoon bu ngeen di dugg jàmmalaay ñii xam nañ ko ay bâche fa nekkoon bu ngelaw lu ñëwee naawal bâche yi xale jàmmalaay amoon nan jafe-jafe pour jàngi parce que quartier bi faisait partie des quartiers les plus difficiles ci parents yi parce que xale yi bu ñu xasee xàmmiku boo leen dugalee école dañ fa naan ñu ko njàng maanaam ci décharge bi recyclage bi lañ fay jëlee ñaar fukk ak fanweer ak juróom fukk yee moo tax doon fa nangoo toog ci école ba dañuy ñëw parce que école yi dafa sori woon parents yi bu ñu yëgg seen loxo seen doom yi pour yóbbu leen daara ja ou bien pour yóbbu leen CM Samba Kanji pour école élémentaire danoo demoon ba ragal parce que camions yi danoo bari woon ci tali bi ñu bëri téye seen i doom nag ñu leen du ngeen jàng mu nekk quartier boo xam ne nag loolu bu continué woon tuuti dina jur nag ay jéye-jéye fii ci koñu parce que xale nag boo ko yóbbul mu jàng bu tolloo ci jàng métier jàngul métier ku nekk xam na fa mu jëm ci la nag le programme de modernisation et d'édification donc des constructions des édifices scolaires ñëw fii ci Malika travaille avec la mairie loolu fi indi nag programme bi moom ak centre de santé bi nu war a tabax fële ci côté bi ñoom ñoo bokk boo gisee couleur bi sax ñoom ñoo ko nuru kii président li mu defal gi fii ak fanweeri at ñaar fukki at téeméeri at ci kanam liggéey bi muy def xale yi fii jàng ñoom ñoo yor réew mi ëllëg ndox bi jàmmalaay amul woon ndox ci ay teen la ndaa naan biñ fi ñëwee ak institut africain de gestion urbaine avec mairie Malika boobu man conseiller municipal la maa yoroon environnement bi ñoo fi jëkk a dugal 113 branchements sociaux parce que waa dëkk bi amul woon nun fayee branchement yi 125 000 130 000 ñu def ko biñ ñëwee président de la république yokkaat réseau bi ba fële ci suuf ci bassin de rétention bi donc dugal nañ fa presque plus de mais est-ce que ëppul sax 10 kilomètres de tuyaux de canalisation. ñu ngi waat ba tey ci tournée bi nga xamante ni si collectif des jeunes leaders moo koy tourné ci département bu Kër Massar tey ñu ngi Malika fii ci école bi nga xamante ni si école bu bees la président Macky Sall moo ko fi tabax kii nag këram moo jàkkaarloo ak école bi ñu déglu ay témoignages ci bi ñu recevoir école bi ban mbégte la ñu am ak ndax doon nañ ko xaar sëñ bi ñu ngi leen di. waaw ñu ngi sant bu baax ñu ngi leen di sant ñu ngi sant Malick Faye la maa ngi dëkkee fii Malika Montagne waaw wax dëgg fee la fii ni ma ko mën a waxee école bi dañ ciy kontaan parce que def nañ fi ay at wax dëgg fee la fooguñu ko woon seetuñu woon ne école dina am fii yàlla dogal ci jamono président boobu Macky Sall mu indi ko fi ñu ngi ko ciy sant bu baax waaw kontaan nañ parce que aussi sunu xale yi fi ñu daan jàng ji daana sori waaye léegi moom dañuy génne rek jàkkaarloo école bi kontaan nañ ci liggéeyam wax dëgg fa yàlla di sant rek tooy ñaan maanaam mu yokk koñ bi nag am na yoo xamante amu fi woon léegi am na fi waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñun moom ku ñuy jàppale moom ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale waaye nag waaw boo ñu nekkalee daal ñu nekkal la waaw parce que àddina li mu xaw a ginnaawee tuuti ku mu ne wax xale yi daan jéggi ci biir barab bi wala ci tool yi di dem di jàng ci école bi sori fii métti woon na xale yi dañ doon jàngi ci tool jaar ci tool yi des fois ñu jànkoonteeg liy dox ci suuf yooyu duñu mën a wax lépp yaa ngi dégg waaye vraiment ci jamono presque at ci ginnaaw amatu fi kon daal ñi fi nekk ñu ngi leen di sant seen taxawaay ci sunu biir koñ gox bi moom carrément bokkul woon daanaka boolewuñ ko woon waaye léegi moom bokk na waaw am na ñoo xamante ne mën naa ne ñu ngi bàyyi ko Almadi ñëw dëkk si fi kon daanaka kon mën naa ne léegi Dakar la léegi waaw Malick Faye la Malika Montagne
ñu déglu suñu maman bi nga xamante ni si conseillère municipal la fii ci mairie bu Malika maman ñu ngi leen waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di fay di leen nuyu bu baax man madame la maire Ngayta Wade waaw dëkk fii ci Médina Malika quartier Sakou Cissé waaw di sant yàlla bu baax nag ndax dama génn rek du doxantu seen sama doom ju góor ji monsieur le maire mu taxaw ma xàmmee ko ma ne xaaral ma jàdd fi bi ma fi jàddee nag li ma fi fekk mooy kontaante bu baax ndax comme ñun dañoo am lu toll ni bassin de bi nga xam ne moom lañ ñu defal ku mel ni góor a ñëw fi di ko seet si ànd ak xale yi dama cee sant yàlla te kontaan ci bu baax nag ndax góor a day sama doom joo xam ne dañoo yàgg waaw dañoo yàgg lool góor a dañoo yàgg maa ngi moom ak Talla Gajaga dañoo yàgg ànd nañ ci koñ bi def fi lu ne wax dëgg yàlla def nañ fi lu ne waaye lii moom kontaante la bassin bi nag sant nañ ci yàlla bu baax ndax suñu kër yëpp da doon fees waaye léegi macha allah nawetu ren bi moom wax dëgg yàlla benn kër feesu fi ci côté bii am na côté yoo xam ne nag liggéey bi eggagu fa waaye bu fa eggee macha allah xam naa ne dina baax waaye nag pareegul li ñu bëgg nag mooy mu pare balaa nawet ndax bu nawetee te parewul mën naa am ay gàllankoor waaye balaa nawet yàlla na yàlla suñu borom def mu sotteeg jàmm ak salaam waaw. gëmoon ngeen ne di ngeen dund ba jóge ci mbirum mbënd maanaam ndox mi nga xam ne moo doon taa seen biir kër yi jàpp ngeen di ngeen dund ba jóge ci. waaw. macha allah. ba jóge ci li nga xamante ni si mooy mbirum mbënd mi nekkoon seen biir kër yi ñoom tamit ñu ni leen bis dana jot ngeen am bassin bu mel nii nag ngeen di. waaw loolu nag moom am nañu ci doon jiixi jaaxa ndax projet bi dafa yàgg yàggaay bi mu yàggoon tax na ñu bari xalaatoon ne du am waaye man nag masuma werante ne du am gëmoon naa ne dina am yeex na waaye dina ñëw ndax affaire état la affaire état du gaaw waaye bu jàppee du bàyyi xamoon naa ne bu soobee yàlla incha allah dina mas a ñëw dañ doon xaar rek date biñ ko war a commencé jot mu ñëw amoon na ay gàllankoor nag waaye loolu ak àddina ànd moo tax mu yeex mais loolu yëpp tey dañ na ndax comme commencé nañ te fi mu ne ñu ngi xëy si suba ngoon ñu ngi fiy liggéey wax dëgg yàlla am naa yaakaar ci ne dina baax bu baax a baax li ñu gën a kii daal mooy bëgg nañ bu yeggee jàmm ah tali tali karo yi nga xam ne moom la dëkk bi yëpp am Sénégal foo dem am na tali karo ñu fexe ba dugalul ñu ay tali karo ci mbedd yi ndax dem ak dikk bi gën a mën a ñi ngi ma gën a xam ci kino waaw parti bi moom ñëpp kino lañ ma xamee bon maa ngi Malika Sakou si quartier Sakou Cissé fii laa dëkkoon mais après dama mujj sama kër pare xees ga ma ñibbi foofu. Malika bu njëkk ak tey boo ñu koy analyser lan la ñuy wax. bon changement bu bari am na fi bu baree macha allah wax dëgg yàlla président Macky li mu fi def bari na. parce que tey boo xoolee li jógee ci terminus bi jëm géej rek dèjà tali boobu rang-rang la woon waaw bi yàlla dogalee mu defar lu mel noonu rek ñu ci bari bon gis nañ ci seen bopp. ñu ne waa déet ñu jógee foofu VDN 3 bi ñëw démb rek maa ngi ci werante ak suma soxna mu naan ma diw moo ko defaroon ma ne ko non pose première pierre bi mi ngi ma fekk ma toog foofu boobu bi muy def femme bi dëkk Kër Massar ministre nu mu tuddati Fatou Tamidou boobu maa ngi moom ñu ngi bokk toog ci kaw pëjum bi ci waa ma di ko expliquer loolu ma di ko xamal na ko ni bon moom li mu fi def bari na d'ailleurs nag tey lu mel ni tey bassin yi nga xamante ni am na fi bi ko gars yi di wax yàgg na d'ailleurs léegi maa ngi koy wax docteur Gora noo ko ci parrainage bi man maa ngi toogoon fële di parrainer fekk maa ngi dugg ci quartier bi parrainer ba sonn toog ci terrain bi ci la photo foofu envoyé ko ci groupe bi di leen wan ne man maa ngi sur le terrain bon nag ñun ñi ngi sant président Macky di ko gërëm lu bare bon da nga maa teel a dugal sax ci lim def mais dama bëggoon a sant ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak moom bi dara newul dara ba tey nag ñu jàpp ba léegi te bàyyiwuñu tey ñu mel ni tey suma yaay ji bëgg naa ngeen jëlal ma ko ak l'autre laa gis ak yow suma mag yi voilà am na tamit beneen maire moo fi séenaato léegi ñu ngi nii moog suma yaay bi. assainissement bi. ñaata bassin de rotation la ci Malika gagné. ci pouvoir du président Macky Sall. am nañ fi 3 di yaakaar 4e sérieusement fa laa jógee léegi maa sama copain bi Issa Sow
quatrième bi mi ngi en cours quatrième bi mi ngi en cours mais def nañ fi 3 bassins yi nga xamante ne yëpp suma kanam la voilà te ba léegi ni gars yi bàyyi wuñu te ñu ngi ci. mën nañ ne assainissement tuxu na ci Mali. yàgg na ba yàlla dogalee gars yi ñëw indi seen i bagages samp ci la fi loolu dañ sérieusement parler amatuñu dara lu ñuy jooytu ci problème ndox. nga xamante ni si yi ñuy topp depuis ce matin ci tournée bi nga xam ni ñu ngi ci ànd ak collectif des jeunes leaders bu département bu Kër Massar tey nag ñu xëy fii ci commune bu Malika bokk ci 6 communes nga xam ne moo nekk ci département bu Kër Massar fii ngeen di gis mooy stade municipal bi nga xamante ni si moom la fi jiitum réew mi président Macky Sall ànd ak Bayer defal ko ñi nga xamante ni si ñooy ndaw yu Malika ñu ngi taxaw ak benn ndaw boo xam ni mu ngi ci collectif des jeunes leaders en même temps dëkk fii ci commune bu Malika moom la ñuy seqal laaj ak naka la gisee réalisation yi nga xam ne moom la ci président Macky Sall def rawatina stade bi nga xam ne moom la ñu defal ndaw ñi sëñ bi ñu ngi lay nuyu. oui ñu ngi lay fay. tur bi Madina Thioune ñu gën ko xam ci Serigne Mbacke Madina Thioune dëkk Malika di wax ni waa collectif bi ñun ñu dëkk Malika ñun dañoo kontaan ci lu président def fii. parce que stade bi boo ko gisee woon avant ñuy def pelouse bi fii bañ daan football fii mën naa wax ñu bari damm nañ fi ñu bari amoon nañ problème. mais tey jii président boo xoolee vision ci kii plan sportif bon moo ñu permettre sax ñu gagner beaucoup de trophées boo xoolee. bu njëkk ba amul woon gazon synthétique ba pare aussi tamit fii bu daan taw sax dañ naan annuler match yi donc lu ma doon fekkee la loo xam ne ni day am ay tension et puis ba pare bëri ñi si daan dam bëri ñoo xam ne dana am ay kii waa daranta donc mu nekk loo xam ne. waa Malika doon ko ñaxtu te fii ay joueurs yu bari génn nañ fi boo xoolee bis Sokone nous avons des frères là-bas nga xool aussi tamit au niveau de yenn U20 yi am nañ fa ay joueurs mu bëri ñoo xam ne ni par exemple Malika lañ jógee mais ci mouvement nawetaan bi fi ñu ko daan footballee mais dem nañ ba améliorer ndax lan li fi président def mooy réalisation bi fi def parce que président dafa am vision bu claire par rapport ak plan sportif. boo xoolee loolu moo comme sànq li ma wax rek loolu moo ñu indi ay trophées yu bari boo xoolee nga xool Malika xoolal ñu bari dañ fiy ñëw pour football si boo xoolee projecteurs yi li mu fi def ak pelouse bi ñu bari dañuy bàyyi seen i fi ñuy dëkk parce que amuñu terrain bi ñu am nii te loolu la moo ko fi def mooy président boo xoolee ba ci waa Yoff dañuy ñëw fii di football si ba ci boo xoolee équipe plan B équipe B bi dañuy ñëw fii des fois sax di fi def ay entraînement même sax bëri na ay AS Douane ak yooyu dañuy ñëw fii di fi def ay entraînement. waaw en retour boo xoolee en retour dafay dañuy joxe en contrepartie parce que boo xoolee stade bi day génnee sax plus de 8 millions paraît-il d'après les dires par mois day génnee 8 millions. donc mu nekk loo xam ne président teg na ko fi te président en contrepartie ba mu ko jëlee jox ko benn promoteur dafa ne ko mu defaral ko stade bi en même temps mu xoolaatal ko mais stade bi ñëpp ko c'est convoyé. am na lumière yoo xam ne xale yi boo xoolee projecteurs yi da nga xam ne ba xam lumière yi baax na ou pas bu projecteurs yi tàkkee boo meetu sax yow da ngay gumba donc pour wax la ni président def na fi loo xam ne ni xëy na ñun ñii nga xam ne ñun ñooy ndaw président xam nañ bu baax lu mu jàppee département de Kër Massar xam nañ bu baax lu mu jàppee commune de Malika boo xoolee jógee nañ fi beaucoup de réalisations te xam naa bu ñu demee ci VDM di nga xam ne président il a de l'ambition pour taxawaay la jeunesse bu Malika taxaw ci stade bi nga xam ni ñoom rek ñoo am chance am ko ci seen commune ci département bu Kër Massar. waaw ban taxawaay lañ ci am mooy gestion bi mën na ne baax na parce que day dugaat ci commune bi si la ñuy defaree peut-être ay xool ni ñuy xoolee plan médical ni ñuy jàppalee ñenn ñi dem tamit aussi si yenn secours yi urgent yi si lañ koy jëlee mu nekk loo xam ne président teg na ko fi ba pare aussi ñun ñii nga xam ne ñooy jeunes yi dañoo am fierté parce que am na ay jeunes yoo xam ne dañ ciy liggéey am na si ñoo xam ne ñooy gérer gestion bi xëy na sama waa ji dina ci ñëw mu nekk loo xam ne ni ay jeunes a ngi si ba pare boo xoolee si stade bi boo xoolee ci ginnaaw fee terrain de basket moom moo fa nekk pour wax leen ni maanaam boo xoolee vision président te waaw pluralité kii de discipline mi ngi fi donc pour wax leen ni président maanaam vision am sax boo xoolee da ngay dem ba nga naan est-ce que kii moom est-ce que homme politique la. boo gisee taxawaayu ay ndaw yu mel ni comme yéen tuddee seen collectif des jeunes leaders ci département Kër Massar di wane réalisation yi nga xam ne président Macky Sall moom lay def. mais lii ku ko gisul lekk xam ni comme li ko paa bi waxee sànq ku ko gisul lekk mooy da ngaa bëggul gis li nga bëgg a gis donc pour wax la ni président li mu fi def te ñun collectif bi ñun ñoo ko war a jëmbal parce que lii nii ku mu doyul gëmatuma dara dina la doy ci politique parce que collectif bi boo xoolee ni mu juddoo ak ni muy tàmbali ak plan yi def donc ñun ñoo taxaw tey ji jox suñu bakkan président pour que mu amaat leneen
donc kon xam naa ni cause bu noble la te ñu ngi ciy woo leader yëpp ñu ñëw ci adhéré wu ci parce que boo xoolee Kër Massar Nord lañ demoon keroog tey ñu ngi Malika. mais aussi gis xam ne stade bi soxla na ay tribune wala comme ni ko yeneen département yi amee. waaw est-ce que yéen a ngi liggéey ci lu mel noonu wala. waaw loolu je pense que ni gestionnaire dina ci ñëw parce que defe naa ci la bokkoon normalement boo xoolee même fu gars yi doon toog équipe bi boo xoolee ñoom seen police yi ñoom seen kii seen place yi ñu daan toog adversaire yi amul woon mais def nañ ko ci xëy na nànk-nànk rek après yeneen yi dina c'est déjà prévu donc xam naa ni moom dinañ ko def incha allah. maa ngi julli ci yonent bi di sant suma waajur di leen ñaanal yàlla fañ nekk yàlla xale àjjana. Moussa Diop. bon man dama bokk ci ñi boore responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer stade bi man sama wàll ci liggéey bi fii mooy maay gérer match yi nga xamante ne ñoom ñoo fi am le matin jusqu'à 18h quoi mooy match location yi man loolu mooy sama liggéey fii en même temps tamit dañuy gérer wàllu gestion stade bi des fois bu ñu waree arrosé dañ koy arrosé bu ñu waree amul fii changé dañ ciy jàpp ñu changé ko. maam gestion bi daal lu ñu ciy def daal ñun dañ ciy jàpp daal ñu def ko daal incha allah. bon souvent nag match yi moom à peu près rek bon comme tey jii nii bon dimanche bi des fois nga am 3 matchs des fois nga am 2 comme tey 3 matchs la ñu am matin bi 2 am na bu war a am après 16h nii 16h 18h parce que ay heure la quoi ay 2 heures de temps la waaw weekend bi daal lay ëpp lu may match muy samedi ci guddi moom dañuy jouer presque bay 2h du matin waaw xale dañ fi nekk di jouer presque ay 2h du matin. kon donc yaakaar naa kon damay feddali li kii wax rek ni boo demoon tey jii Alassane Djigo duñ football guddi. Mbaaw duñ football guddi. boo xoolee département fii jëm ba Pikine fii nii Malika lañu football guddi fii. Guédiawaye duñ football guddi. 19h dañuy arrêté. Mbaaw kazaalika Pikine kazaalika nga dem Njaareem kazaalika Malika la ngay ñëw di football ba guddi. ba 2h du matin da ngay football parce que lu waral loolu mooy lampe projecteur yi moo baax. bon kooku dañ koy gërëmee suñu directeur bi nga xamante ne ñun moo ñu fi teg muy Xaadim Mbay bon tey stade boo dee xool képp ku fiy liggéey da génnoo Malika. parce que dafa am kaaru guddi am kaaru bëccëg ñi nga gis ñu toog fee ñëpp Malika lañ dëkk. bon avant que fi président Macky Sall di def. ngeen nekkoon si ànd ak xale yi. di entraîner. ndax amoon ngeen gént ci ne. bis dina ñëw président Macky Sall defal leen. waaw amoon nañ ci yaakaar bu baax ak sunu maire Talla Gadiaga bu baax parce que daf ñu ko yàgg di wax. parce que nit moom bu la déewee dara rek maanaam bu la waxee dara ni la loo gis rek ci àdduna boo defee ndànk-ndànk rek. bon asalaamaaleykum tey maa ngi nuyu ñëpp vraiment di nuyu le département de Kër Massar bu baax di kontaan aussi encore une fois ci collectif des jeunes leaders bi fi ñëw tey doon def ay tournée tey nag bon tournée bi Mamadou Sow laa tudd en dëkk Malika centre bokk ci collectif des jeunes leaders. aussi looloo tax aussi nag tey ma bëgg a yëkkati samay kàddu parce que tey en fait dama kontaan ci collectif bi li mu ñëw tourné ci sama commune pour wane réalisation li fi Macky def parce que dem nañ ci côté montagne bi remonter gars yi ne Macky Sall il entraîne de mi ngi fiy def benn travaux boo xam ne bu tudd Promoset boobu aussi wane nañ ko en fait jóge foofu dem ci CEDEPS bi wane ko dem encore ci école primaire bi aussi remonter gars yi ne lii yëpp Macky moo ko fi def. ñëw aussi jàmmalaay wane travaux yi nga xam ne ñi ngi en chantier donte pare guñu sax muy bassin bi loolu aussi ñu jóge foofu ñëwaat ci stade municipal bu Malika aussi jóge foofu nag ñëw ci pont bi nga xam ne pont bi képp ku mu arrangé rek yaakaar naa ni VDN bi moom Malika la gën a arrangé parce que Malika bu njëkk ba pour jóge fi dem ville c'est tout à fait un problème parce que bu njëkk ba boo fi jógee 1 heure de temps wala 2 heures de temps pour nga dem Dakar mais léegi ñun waa Malika xam nga nag dafa nekk commune Layène aussi ñun léegi li tax ñu kontaan mooy même vendredi sax dañuy jóge fii dem Yoff 10 minutes 15 minutes dañuy dem Yoff vraiment di wax sénégalais yi aussi encore une fois le président Macky Sall mi ngi liggéey vraiment mi ngi liggéey surtout aussi la jeunesse parce que la jeunesse aussi dañu manqué d'information looloo tax nag tey collectif bi li tax ñu kontaan ci ñoom parce que collectif bi mooy dox di remontrer di won jeunesse bi ne président Macky Sall mi ngi liggéey rawatina fii ci département de Kër Massar. gis nañ ni Malika dëkku Seydina Limamou Laye la. ñu gis ni appel bi tout le temps mi ngi am biir Dakar. ñu gis saa bu ma saan am. commune bi yëpp dañuy jël route nationale bi jëm Dakar. mu doonoon ay problème yu metti tey bi président Macky Sall ñëwee jël VDN bi. def fi pont bi. waaw gis-gis la ko waa Malika. waaw looloo tax ma ne la pont bi ak VDN 3 bi képp ku mu arrangé rek Malika la gën a arrangé. parce que Malika bu ñu daan dem Yoff ñëpp xam nañ ni ci route des Niayes bi lañ doon jaar dañ doon tardé parce que Malika bu njëkk ba boo xoolee dañ doon bëgg julli ji Yoff même ajuma paa yi ci suba si la ñuy dem pour mën a fekkee julli ajuma bi
mais léegi dañuy toog añ ba pare dem julli ci Yoff loolu moom wax dëgg fa yàlla ñun VDN 3 bi Malika daal gis na ci boppam bu baax a baax di wax aussi le président ñun ñu ngi gën a kontaan ci moom commune bi nag commune am la département de Kër Massar aussi bëgg nañ toujours muy continuer di nekk département du président Macky Sall vraiment ñun moom nous sommes très contents. ban xalaat la collectif des jeunes leaders am ba tax mu ne. réalisation yi nga xamante ni si président Macky Sall def na ko ci département Kër Massar. donc la commune Malika. tout ko da koy wane. waaw xam nga Kër Massar boo xoolee bañ génnee élection yi passé Kër Massar dafa nekkoon en silence léegi nag mu am lu sosu mu tudd collectif des jeunes leaders vraiment actuellement nii moom moo nekk di dekkalaat di parti bi vraiment di animé waat parti bi rassembler waat njabootu président Macky Sall aussi boole ci di wane ay réalisation président Macky Sall kon collectif bi moom man li may lancé appel mooy leader yi vraiment nañu wuy si collectif bi président Macky Sall aussi na jàppale collectif bi parce que collectif bi mi ngi wane ay liggéeyam mi ngi koy liggéeyal ci base bi. gis nañ seen première sortie. collectif bi defee ko ci commune bu Kër Massar noonu. deuxième sortie bi mu def ko ci commune bu Malika. foofu lay yemani wala day continuer ci 6 communes yëpp. waaw collectif bi moom wax dëgg fa yàlla ñoom dañuy continuer pour les 6 communes dañu njëkkee Kër Massar Nord tey ñu ñëw Malika suba aussi dañ dem Yëmbal Sud dem Yëmbal Nord aussi dem Jaxaay extra lépp daal loo xam ne mi ngi ëmb ci département de Kër Massar dinañ ko wane incha allah. à part réalisation yu président Macky Sall yi collectif bi wane ndax am ngeen yeneen projet yoo xam ne. da ngeen ko jël pour massifier parti bi. wala da ngeen yem rek ci réalisation président Macky Sall yi ci département. non collectif bi yemul sax ci wane réalisation rek parce que mi ngi massifier parti bi parce que ñu ngi dem di rencontrer ay leaders. aussi di dem di gis femmes yi nga xam ne dañu meroon dem ñu ngi leen di woo di waxtaan ak ñoom jeunesse bi aussi vraiment ñu ngi leen di woo daal di waxtaan ak ñoom di dem ñu ngi def sax ay porte à porte parce que def nañ fi ay tournées yoo xam ne ci ay quartiers lañ koy def vraiment di waxtaan ak njabootu président Macky Sall pour boolewaat leen. dañu gis collectif des jeunes leaders bi mu ñëwee ay kanam yu président Macky Sall ràññee ñu nekk ñu xam ñu ko yàgg a jàppale depuis 2009 wala ñu ne sax 2008 sonn lool ci parti bi ñooñu dañu ñëw pour indi lu bees jëlee fi ñu fi nekkoon wala dañu ñëw pour gën a dëgëral parti bi. waaw xam nga collectif bi aussi dafa ñëw pour gën a dëgëral parti bi gën a rassembler gars yi vraiment gën a jubóole leaders yi gën a rassembler waat njabootu président Macky Sall collectif bi looloo ko tax a jóg parce que instant bi sax déjà moom collectif bi commencé na le travail parce que mi ngi ciy def ay activités. déglu leen ma tey laa leen di woyal président Macky Sall. petit regret parce que da ngeen ñu surprendre waaw si on savait que vraiment vous allez venir kon dañ koy wax ni ñi ñu ñëw parce que vraiment loolu la laaj mais nag comme à l'improvise maintenant on va faire bon je commencerai par dire que Medina mii suñ doom la parce que suñ doom collègue la mais c'est un garçon très courageux très efficace certainement xam ngeen ci dara waaw donc vraiment moom il est dégourdi c'est un travailleur waaw il fait beaucoup de choses kon nag vraiment loolu la ñuy laaj xale yi loolu la leen laaj parce que dëkk bi xale yi ñoo ko war a defar waaw dans tous les sens moom nag vraiment mu ngi góorgóorlu bu baax a baax kontaan nañ ci moom de donc je vous dis que vraiment du luñ ko jur moo tax mais moom lu muy def gis nañ ko kon vraiment ñu ngi ciy bàyyi xel bon yéen nag vraiment kenn mu leen fay parce que lii ngeen def nii lii mooy liggéey comme il l'a dit tout à l'heure setal soo koy wax brouette la balai râteau ainsi de suite te loolu ngeen indi fii du bon matériel waaw ñun on peut que vraiment vous remercier kontaan nañ ci trop li ma wax rek vraiment jëm naa oo gaañ yi sax tout de suite ndànk mais ñëpp yéen nañ presque la majeure partie n'est pas là mais à la prochaine fois da ngeen ñu teel a wax rek nga yéen a ngi ñëw vraiment ñu préparer leen lii vraiment dañ ciy kontaan di leen ñaanal nag yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla dolli sutura yàlla faj aajo yëpp sur leen nuyu ñëpp seen tur ak seen sant man Ousmane Koli laa tudd maay président ASC Cité Sonatel saison bi ren ji maa ngi kontaan nag seen ñëw seen venu di leen remercier Madina kenn mënu ma wax lépp suñ rakk la ñii c'est suñuy papa lañ Madina il veut beaucoup de choses pour notre localité waaw ba mu ñu waxee expliquer dotation yi dañoo yàkkamti sax
sauté sur la chose. On a dit que voilà, on avait une demande en attente boo xam ne soxla woon nañ ay matériel pour def set setal dañuy set setal fii dañuy am problème pour am ay râteau ou ainsi de suite ma dina ñëw rek wax ñu ko. On a sauté sur l'occasion rek il a activé la chose affaire bi ñëw na alhamdulilah lañ wax di leen remercier seen ñëw fii di leen encourager bu leen xaddi affaire bi sooy def lu baax bul xool sa ginnaaw sooy xool sa ginnaaw da ngay taxaw tout le temps sooy def lu baax moom demal rek bu ci xaar dara demal dem ca kanam droit au but man loolu laa xam. ba gars yi ñëwee lañ ko dagg ñi yóbbu na leen aw frigo xam ngeen ni nag borom kër gi liggéey benn at ñaari at ñetti at ñeenti at ba juróomi at jëm ci fukki at xëy ñu ne la abal na mais kooku yàqoo waaje njaboot ga nga yàq di nga créer loo xam ne sax xamoo ko donc nee naa la un emploi kenn waru koo xañ nit ña nga xam ne ñoo jël maire yi daal di xañ ñoo ñu emploi xamuñu sax ne yàq nañ ay jàng yàq nañ ay élèves yuy jàng boo mu sax tax nañ ay sëy donc loolu ku koy def un emploi il ne faut jamais rompre un contrat donc ñooñu bu dee ñun may dégg ñi nga xam ne rompre nañ seen i contrat nañ leen jëlaat ñu daal di retrouver waat président de la république ñii nga xam ne amoon nañ ay CDD dafa leen ay CDI ñi amagul CDI nañ leen may CDI ñi nga xam ne ils étaient dans des emplois précaires nañ leen à sécuriser parce que ñi nag mérité nañ ko koo xam ne yaa ngi ci parti 2008 2009 2010 di rey sa bopp lu ne wax nan la ko waaw ba léegi ngay muñ nag jar na nag léegi nag ñu daal di màcc tàngal comme ñëpp. ban fi jógee Amadou Hott jóge fii Assome Diatta jóge fii waaw nous sommes orphelins qui prend en charge les préoccupations des populations président doole nu jox nga nu cere nag doole ni ñeex mi ma bari parce que nag département Kër Massar bi 6 communes et un département donc li waraloon ñu ñàkk c'est des guerres de positionnement ak yu yëpp nag waaye nag yaa moome 2024 bi kenn moomewul du local du législatif du élection au conseil collectivité territoriale du dara seule une constante le président de la république Macky Sall donc dooleelal ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi boo leen dooleelee dina dooleel ndaw ñi te ndaw ñi boo leen dooleelee di nga conquérir électorat bi donc maa ngi leen di gërëm seen leader di gërëm def remise bi mu foto leen nañu leen foto ñu ngi def remise bi fii ci Malika délégué ngi taxaw imam mi ngi taxaw président ay chef mi ngi taxaw Medina ngi taxaw collectif des leaders ñi ngi taxaw góor ñi ak jigéen